ñoo xam ne dañuy dugg ci biir yëf yi parce que des fois nga gis ko bind benn publication waxoon naa ko fii 2016 wax naa ko fi 2018 ba 2019 maa ngi koy wax di jaada bëri waa na ko ubbi compte Facebook tudd xaadim pourtant dub jullit wala mu tudd Saa Tuuba pourtant dub jullit wala mu tudd sësi murit pourtant dub jullit sax kooka xam nga lu ko tax a jóg mooy di wax joo xam day tax ñuy saboté yoonu murit bu ko defee nga naan murit di nangam te billahi la si laa ilaha illa wa ke def publication bii du sax ab jullit bay doon ab murit du murit du tijaan du xaadir du ci dara waaw moo fees dell dëkk bi yow mii bu la neexoon tey nga daal di dugg ci ruq léegi ubbi sa compte Facebook tudde ko lu la neex tudde ko lu la neex te fekk yow bokkoo ca booba tariixa moo tax léeg-léeg nga gis publication yoo xam ne ka koy def da lay wone kii moom bokkul ci loola waaw nga tëb jekki-jekki gis ko bind naan réew mi Bàmbaa ko moom ñi ci des duñ dara daane gaa yi acca commentaire leen kooku du murit daa bëgg ko wax dara murit yi dafa bëgg ko xas murit yi moo tax mu def loolu mais du murit kooku noonu yoonu murit la moo tax ma ne nañu moytu màggal gi ndigalul Sëriñ Tuubaa la ndigalul Sëriñ Tuubaa la woon 1926 ca boor yooye wala 1924 xëy na ba fi sëñ bu mag bi jógee ndigalul sëñ Modou Moustapha la ba fi sëñ Modou Moustapha jógee ndigalul sëñ Fallou la ba fi sëñ Fallou jógee ndigalul sëñ Abdou Lahad la ba fi sëñ Abdou Lahad jógee ndigalul sëñ Abdou Khadir la ba fi sëñ Abdou Khadir jógee ndigalul sëriñ Saalihu la ba fi sëriñ Saalihu jógee ndigalul Alaaji Baara la ba fi Alaaji Baara jógee ndigalul sëñ Sidi Muxtaar la ba fi sëñ Sidi Muxtaar jógee ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbakke yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér la ñu koy kon xëy wax dëgg yàlla yëf yi leer na ndigalul sëñ Muntaxa la di jaada dama lay laaj ana keneen kan moo mën a jóg di joxe ndigal ci yoonu murit mu concerné murit yëpp te du sëñ Muntaxa kan bu ma xëyoon taxaw fii naa murit yi maa ngi leen di jox ndigal nañu def nangam bu murit yi amee fulla ay yata ma fay jële bala ma faa jóge naa nooy népp essayé ko waa léegi sëñ Muntaxa mi war a joxe ndigal nag buñ ko bëggee jiitu ca baat booba naan sëriñ bi daa war a wax ak sëriñ bi wërta loola laa ne du ak murit encore une fois du ak murit toogal ne tekk déglu sëriñ bi dangaa nos sa bakkan jébbal sëriñ bi buum gi gëm ne sëriñ bee la gën a jege yàlla sëriñ bi xam na li mu war a def sëriñ bi xam na digganteem ak yàlla sa digganteeg yàlla ci sëriñ bi la gën a leer bàyyil sa bopp ak sëriñ bi bu la digalee nga def bu la teree nga ba waaye man kat damaa dugg ci oto bi Aliya laa jëm daal ne safoor bi xaw ma nag Aliya safoor bi ne la xam naa ko ba noppi mbedd mu jot nga ne ko jàddal fii te yow ne xamoo fa nga jëm di jaar loolu nu ko xel mën a nangoo ma yéeg ci sa moto bi ne la yóbbu ma ndindi ne la aadana xaw ma ndindi que sëñ Abdou Karim laa jëm waaye xaw ma ko yow nag yaa may yóbbu ñu génn fii rek ma ne la jàddal ñu wuti Daaru Salaam boo amee fu la da ngay fay sa moto taxaw de ma xanaa da ngaa doof jëm ndindi di jaar Daaru Salaam foo jëm mooy dangaa jébbal sa bopp sëriñ bi ba pare bëgg a dicté sëriñ bi fa muy jaar loola laa ne du ak murit sëñ Muntaxa mooy sëriñ Tuubaa moo tax lii daal bëgg naa murit yépp nañ ci bàyyi xel nañu bàyyi débat màggal gi man day lenn laa d'accord mooy ñu waajal ko nañ ko daan waajale luñ daan def ngir waajal màggalu sëriñ Tuubaa gi ñu toog waajal ko te toog déglu sëriñ bi nag te toog déglu sëriñ bi bu sëriñ bi ne woon sama ndigal ci yéen mooy bu kenn fanaan ci benn dëkk na ñëpp ñëw dee si Touba bu boobaa nañu njëkkante ñëw Touba na yoon yi xat waaw koo xam ne bu la woowee ci dee nga wuy ji ko kay xanaa waroo daw leneen mais murid yu faible yi ñu am na murid yoo xam ne gis nga sa téléphone bi xam nga batterie bi day wàcc bu demee ba 16% commencé signaler am na murid yoo xam ne 1% lañ dese ci charge 1%. ah 1% téléphone baa ngi signalé rek muritu 1% waaw 1% la ñu dese waaw buñ naan hóob di fay waaw boo ne leen yoo rek ñu ne kamaj waaw mooy téléphone yooyu fexewoon te batterie bi daan yëngatu nga xam ne batterie bi da nga koy kala kayit bu ngande carton ngay dagg lem ko ne ko ca noox
jëlub tournevis di ko ca sabañ gis nga téléphone yooyu fi xewoon am na murid yoo xam ne loolu lañu batterie bi da nga koy kal 1% ca nekk bu batterie bay yëngu ñu naan kamaj ñooñu ne kenn warul leen a déglu murid bii doon wax ca la bokk waaw kii ne am murid la ta doon wax ca la bokk moom 1% la dese ci énergie moom kenn waru koo jiitu Touba sax parce que daa war a sarse si nañu bàyyi caaxaan yi ñun sëñ Touba la ñu gëm ñun ay murid lañu sëñ Touba la ñu yaakaar di jaadam man Mamor Mbacke mii la sëñ Abdou Lahad waxoon ne benn murid fu mu nekk war na faa yore doole junniy murid gis nga di jaada ma wax la secret xam nga lan moo ma bàyyi groupe Futurs Médias 2015 ba tey xam nga lu ma fi bàyyi muy dama fee gis Serigne Touba muy Mouhamed Sow Diop mii suñu kilifa yàlla na ko suñu borom dëgëral muy El Hadj Assane Gueye ma ca Ndakaaru muy Birane Ndour mi jiite groupe bi yëpp muy Youssou Ndour ma ko moom bés buñ ma wanoon lu wuuteeg Serigne Touba bésub tey laa ne du ma fanaan ci groupe Futurs Médias sama baat ci kaw sëñ Touba lañ fi gis muy RFM bii muy RFM ba ca Ndakaaru muy TFM fu ma ci gisoon lu dul Serigne Touba wala ñuy doxe leneen lu bokkul ak Serigne Touba giñ naa ci màggug yàlla laa ne lii ma wax kay comme déranger dëgg la bu boobaa xam nga lu may taxawam dama naan li yéenay ñaan man ko jàpp sëñ Touba ma jàpp la ku bàyyi sëñ Touba ma bàyyi la xam nga kañ laa gën a jàpp kër gi keroog bi ma toogee ak boroom kër gi mu génne ci làmmiñam ne ku bëgg a doon numéro 1 da ngay ànd ak numéro 1 te sëñ Touba mooy numéro 1 ma ne man maa nga ca biir dégguma ko ci rajo dégguma ko ci télé ca saalu soxna Bali Muntaxa la ko doon waxe booba man ak Mouhamed Sow Diop ñi ngi toog waaw kero Sadda Ñang mii Sadda Njaay xaw ma Sadda moo ko doon jottali kero ca saalu soxna Bali Muntaxa waaw soxna Bali toog ak baayam Elimane Ndour doomam Birane Ndour keroog Mamadou Ibra Kane ma nga ca woon moo doonoon directeur groupe Futurs Médias waaye bés bu ma toogoon ba gis wax jooju lu ko contraire ma gis ne groupe Futurs Médias ñi ngi doxinu contre Serigne Touba bu ngeen ma déggatee ci kër gi lu askanu Mbàkke raxasoo ma naan ko man fu ma nekk sëñ Touba rek a ma fa bàyyi lu ma ci góobe gar ko lu ma ci amee jaral na ma lu ma ci ñàkke jaral na ma ci rajo laa koy waxe ci internet laa koy waxe bu ma noppee da ciy des ku bëgg dugal déglu waaw dama ne lu ma ci amee jaral na ma lu ma ci ñàkke jaral na ma bu ma xañoon lu ma war a amit jaral na ma sëñ Touba ma fi ba dama ko bu ma koy wax damay nekk à l'aise du ma ko wax di dégg du ma ko wax sama fit di tëf tëfi du ma ko wax di kalkin wala may tiit damay nekk à l'aise ne fii ma ne sëñ Touba laa fi gis sëñ Touba ju leer naññ laa fi gis waaw sëñ Touba rek la ñuy doxee sëñ Touba rek a leen ñor bis buñ ma wanoon lu wuuteeg sëriñ Touba laa ne sama làmmiñ kenn du ko déggate ci groupe Futurs Médias ndax sëñ Touba ma fi ba xanaa leer na murid yépp nag bu ma sañoon foofu laa bëgg ñu nekk fa bàyyi leen complexe yi baaxul nekk ci mbir di ca doxe complexe yi nangam ak nangam man kat kii bàyyil du ma fesal lii bàyyil ma nëbb lii di complexe baaxul yéefar yi sax ñi ngi fesal seenu gi kéefar franc-maçon yi ñi ngi fesal seenu franc-maçon te liñ nekk dara baaxu ci góor jigéen ñi ngi fesal seenu góor jigéen te liñ nekk dara baaxu ci yow mi yor l'islam yor li gën ah doo manifester li nga nekk mais lan mooy complexe man de di jaada xam nga lan mooy sama ndamam ba ma dalee wax ci rajo ba tey mësumaa wax lu blessé ab murit mësumaa wax lu blessé ab tiijaan mësumaa wax lu blessé ab xaadir mësumaa wax lu blessé ab laayen te duma ko mas a wax ba àddinay tukki nag li ma am ci soppee taalibe Cheikh barki démb ajuma ji jàll ci guddi
dafa am mbokk mu wootee Dakar yaakaar naa am na mbokk yu ko déglu fii dafa woote ne sëñ Maamoor barke Babacar Si maa la bëgg moo koy bëgg a dala mu ne ma sëñ Maamoor dama ne barke Babacar Si maa la bëgg nii la ko waxee ma ne ko barke sëñ Babacar Si maa la raw waaw loolay Sénégal du tee nag li nga gëm nga xam ne lii nga gëm nag di jaada fier ci boo noppee rafetal ci lépp nag xam ne lépp da ngeen koo bokk muy diiney lislaam murit bi avant muy doonu murit ab jullit la soog a doonu murit tiijaan bi avant muy doonub tiijaan ab jullit la soog a doonub tiijaan laayeen bi avant muy doonub laayeen ab jullit la soog a doonub laayeen xaadir bi laataa muy doonub xaadir ab jullit la soog a doonub xaadir nga xam ne lii nag da nga koo bokk ak ñii nga jàpp la nga gëm bu dee taalibe Serigne Touba nga jàpp ci mu dëgër këcc bu dee taalibe Cheikh nga jàpp ci mu dëgër këcc boo noppee nag fexeel lépp na rafet du loolu mooy yoon bu baax bi fexeel na lépp rafet waaye man d'accorduma ci xarab du xarab li nga ne du xarab li keneen ne waaw moo tax daal encore une fois kon bëgg naa ñu moytu yi nga xam ne dafay fenqale ah bëri waa na waajoo xam ne kat lam tudd ca Facebook am wala ca WhatsApp am wala ca Instagram xam nga lu muy bind taalibe Cheikh 100% taalibe Cheikh 100% lay bind daal di def publication xas muridi ndeysaan nga gis leen ci murid yi nga xam ne xëy na duñ analyser ñoom itam ñu commencé xas tiijaan yi ñeneen ca tiijaan yi ñoom itam daal di jóg di xas murid yi te wallahi ka bind ca Facebook am ne sa suy taalibe Cheikh mën naa waat ci yàlla ne du ab jullit sax bay doon taalibe Cheikh nga xam ne koo xam ne nga gis koo xam ne muy bind ca Facebook am mooy sa suy murid 100% taalibe Bamba 100% daal di bind benn publication xas tiijaan yi tiijaan daal di jóg tontu ko murid jóg tontu coow la ne kur te wallahi ka def publication ba du sax ab jullit bay doonu murid man lii ba ma ca dalee xeex dafa yàgg doonal li nga doon gëm ko téye ko ak sa téeméeri junni loxo ba mu dëgër waaye nag fexeel bu dara ñaaw feneen fexeel na lépp rafet di ji aada fiyeeral ci sa taalibe sëñ Tuubaa gii waaw taalibe Alaaji Malik bi na fiyeer ci taalibe Alaaji Malik gii taalibe Baay Ñas bi na fiyeer ci taalibe Baay Ñas gii taalibe Seexu Canaba bi na ci fiyeer taalibe Seydina Limaamu na ci fiyeer boo noppee nag fexeel boobu dara ñaaw fexeel na lépp rafet lii mooy Sénégal waaw ngeen baal ma waaw ba ma dalee am Facebook ba léegi mësuma commentaire parce que jëru ko bu ma gisee lu ma neexul damay xool ndànk nu ma ko falange ba dootuma ko gis jàll ci la ma neex moo tax kon loolu bàyyi leen ci xel même donte tariixa ba nga wax ne fa nga bokk bul ëppal nañu moytu yenn wax yi tëb jël sa Facebook daal di bind tëdd ci sa saal sa kilim di la ëpp nga daal di commentaire nga daal di bind sa publication sëñ Tuubaa moom moo la moom neel waaw ku newul waaw doo gor ñi ngay waxal ku dul ab murit a ngi ci ñi ngay waxal ku dul ab jullit a ngi ci ñi ngay waxal ab yéefar sax a ngi ci ñi ngay waxal soppeeb sëñ Tuubaa ngi ci noonub sëñ Tuubaa ngi ci léegi bol xaar ka gis loola la muy commenter la muy wax bu waxee lu ñaaw ca yoon wa yaa ko def parce que la nga wax waroo koo wax moo tax yooyu nañ ko moytu baaxul waaw yow te kay boo gëmee ne sëñ Tuubaa la moom mais gëm ko nga toog concerné wul keneen ki gëm ne keneen a ko moom nag ko gëm toog concerné wul keneen ki gëm ne kenn moomu ko moom it na gëm la mu gëm toog concerné wul keneen dafa am yoo xam ne yëfi dof la waaw xam naa loolu mooy doon première pàcc bi rek bu ko defee deuxième pàcc bi nag ñu mën a ñëw jox leen ay njariñ waaye première partie bi daal loolu laa bëgg ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax xam ne mbir yi du wax sa xalaat mbir yi du débat boobu ku ne da ngaa war a wax joxe ñuy wax di jox sëñ bi bokkul ak président de la république damay bañ ñu koy jaawale ñaari kilifteef yi bokkuñu
président de la république ay carte ko fal ba mu bëggee ñu fal ko it dafa def campagne di jaada dige ne bu ngeen ma falee danaa def lii danaa def lee lam dige woon lu mu ci deful sañ na ñoo dégg jóg dem ca rajo ba wala ca télé ba ne ko président kat defoo nangam président day yoon sangam defaroo ko président courant baa ngi coupé président nangam ak nangam géej gi lii loola sañ nañ ko ndax dañ koo fal ciy carte mu signé ak ñun contrat boobu nag lu ci naax saay dañoo war a taxaw kaas ko bokk la xalif général wala kilifa ak diine ay carte falu ko yàllaa ko fi teg yàlla ma ko fa teg nag dangay bàyyi nam ko wax mu doxalee ko nga bàyyi mu doxalee noonu ka nga falal sa bopp nag na muy doxalee yaa koy tànn ka yàlla fal na muy doxalee yàllaa koy tànn loolu kay bu fi débat bi yemee rek jeex na mais fan yi daal coow li bëri na daal coow li daal bëri na man de ndakaaru koo taseel mu ne sëñ bi ndax màggal gi dana am léeg-léeg nit laaj ma ko sax ma siggi ree la jàll waaw dawal naa ba tolloog foire bi benn waaye ni ma sëñ Mamour taxawal ñëw talumaa sax nuyu sëñ bi baa màggal gi dana am ma ne ko xoolal dafa am lu may jël fee te yàkkamti tuuti may ma dem te yow mu siggi ma accéléré ndànk wër rond-point ba dem sama yoon ci buntu foire ba la ma tàmbalee yuuxu sëñ Mamour taxawal pour man daa bëgg ku ko yóbbaale ma commencé yor buntu bi ngir ubbi mu ñëw sëgg rek sëñ Mamour waaw màggal gi moom baa dana am ma ne ko ku baax mu ne waaw ma ne ko may ma dafa am tuuti lu may jël fële mu rocce bopp bi ma dugalu première ndànk accéléré wër rond-point ba dem ñibbi ñu dem Dakaaru ay ci kon min wi jot na bu ñu demee déglu Flash information bi jombul Abdoulaye Diop lañ ci àndal wala xëy na ñoom ñooñu nga xam ne ñoom Date Diop ak Seydou Nourou Ba wala xëy na xale yooyu ca Ndakaaru jombul kenn ci ñoom la ñuy àndal ci Flash information bi bii nag ci français lay doon ndax mooy tàmbali RFM nuit gannaaw ba ñu defee Flash ba jiitu woon ca wolof ca 23h ci kanam tuuti incha allah ñu daal di mën a synchroniser suñuy antenne ak réseau bële ca Ndakaaru ca 94.0 mu fas yéene lëkkaloo ak 98.4 RFM Mbacké ngeen di déglu kon seen émission yóbbalu bis bi Serigne Mamour Mbacké kenn Serigne Touba ngeen ci àndal di jaade ci wàllu xarale gi xaar leen nag deuxième partie bi parce que dafa am njariñ yu am solo ay secret yu am solo yu rëy yoo xam ne ci deuxième partie bi lañ ci war a ñëw bu kenn déconnecté nag nañu déglu Flash bi rek te dellu siwaat bu ñu ñëwee nag jox leen Zo Maron salaamaaleykum bisimilah ci xibaar yi. Question appartient au directeur général de Sénico, Serigne Abdoulaye